salaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 ñu tàmbale xibaar ak li soxal première journée pour qualifier mondial 2026 kon mën nañ ci lim yenn ci ay résultats. Côte d'Ivoire nag moo duma yaasay seen 9-0 Tunisie comme ni nga ko tàmbalee def sa campagne de qualification moom dafay wéle yoonam ñoo daan Sao Tomé et Principe 4-0. Mali tàmbalee na mu gën a ñu daan Tchad 3-1 Ghana nag waaye ca dernier instant Ghana a Iñaki Williams ñu daan Madagascar 1-0 ek sax loolee mooy premier but pour le joueur d'Atlético Bilbao avec les Black Stars. Guinée Conakry mujj duma Ouganda ñaari bal ci benn ñu wax ci CAF Awards yi kon fësal nañ kat ñi nga xam ne ñoom lañ nominé bu fekkee ci course yi mën nañ ci lim ko ci mënin El Tactico wala bokk Wally Regragui wala bokk le technicien des Scorpions de la Gambie bi nga mooy Tom Saintfiet. Le plus jeune jour nag mën nañ ci nemmeeku ñaari doomu sénégalais Lamine Camara bi nga xam ne sax moom jege na moom mën nañ sax mooy la favori compagnie Damar Diouf ek Dango Ouattara de Burkinabé ñaari marocain di Ezel Zouli wala bokk Bilal. ci wàllum gardien yi kon mën nañ ci lim ku ci mën ni El Chanoui le portier d'Al Ahly d'Égypte, Yacine Bounou le portier marocain, André Onana portier sud-africain, Williams wala bokk Edouard Mendy. nation yi gën a xarañ aussi juróom lañ mooy Gambie, Guinée équatoriale, Mauritanie, Maroc ak les champions d'Afrique du jamais vu dañ mosul gis ci taarixu mondial yu du set Nouvelle-Calédonie nag dañ ko daan di ko duma ek jàpp humiliation sax lañu fasal ginnaaw gi Angleterre ba mu jaaree seen kaw 10-0 Brésil feelu leen 9-0 Iran moom bu ju seen kaw nag 5-0 kon ñoom encaissé nañ nag 24 buts ci jowante yooyee kon voilà diis na lool ci seen ndodd bu fekkee Sénégal bi nga xam doon nañ yaakaar dina terminer premier ci poule D malheureusement mujjul antu Japon nag moom mujj jaar suñ kaw ñaari bal ci dara ek mën nañ ci nemmeeku blessure bu Serigne Diouf bu portier sénégalais ak Amara jàpp leen bu baax nag ginnaaw gi jowante bi course Serigne Saliou Dia moom yëkkati na ci ay kàddu en plus écouter sa réaction ginnaaw gi défaite boobee. donc boo xoolee tey match bu xawoon compliqué la ci ñun quoi c'est vrai que même au début déjà on n'est pas parti avec notre meilleure équipe possible parce que boo xoolee dañu amoon 5 joueurs xam dañu amoon sous le coup de la suspension même à la mi-temps on était obligé dugal kenn. Parce que on contrôlait le jeu, mais tout le temps, le Japon est très discipliné, très recoupé tactiquement. Et on était tout le temps sujet à une contre-attaque. Parce qu'on avait 67%, nous 23%. Donc ça veut dire quelque part qu'il faut dominer, ça ne va pas gagner. Malheureusement, on a pris cet équilibre à des moments pour les empêcher de faire des contre-attaques. Mais encore une fois, c'est des jeunes joueurs. Et comme on dit, c'est dans la défaite qu'on doit comprendre, c'est dans la défaite qu'ils doivent se relever pour aller de l'avant. Je pense qu'il y a eu beaucoup de faits de jeu. Il y a Amara qui est sorti, il y a Serine qui est sorti. Après, ça ne nous restait qu'un seul temps de jeu de changement. Donc vraiment, aujourd'hui c'est un match very tough. Il y a eu beaucoup de faits de jeu qui ont fait encore une fois peut-être qui ont donné ce résultat. Au début, c'est vrai que quand tu perds ton meilleur jeu, peut-être ton meilleur gardien, ça peut affecter le moral. Mais ils ont pu gérer ça à la mi-temps, ils se sont repris. En deuxième mi-temps, on est très bien rentré dans le jeu, on a contrôlé encore une fois. Et comme on dit, c'est une mauvaise couverture, peut-être que les buts, c'est des faits de jeu qui arrivent. Comme nous c'est des jeunes joueurs, ça peut arriver. Mais comme nous disons, l'essentiel c'est que nous menons rebondir rapidement pour ce projet de vers 8e de finale. Je pense qu'on n'est pas dans une compétition pour tant d'adversaires. Nous on est prêts à jouer. Parce que les matchs même si on a perdu, mais ça veut dire qu'on a de la qualité. On a de la qualité pour aller de l'avant. Et je pense qu'Inch'Allah, on ira de l'avant. Ils sont juste partis de faire radio. Donc c'est très compliqué de faire une radio. Après le médecin nous dira peut-être ce qui est arrivé. Mais quel que soit alpha, peut-être on a un groupe où peut-être on faire face à toutes ces éventualités. Ben, nous comprenons que c'est des jeunes joueurs. À côté de la victoire, il y a la défaite. À côté de la victoire, de la défaite, il y a aussi match nul. L'IAM encore une fois, que tu puisses rebondir rapidement. Parce qu'on n'a pas le temps de penser à la défaite. Si on prend du temps à penser à la défaite, on va être ridicule. Ce qui est important maintenant, c'est de se lever, c'est de se projeter. 8e de finale, on a les forces, on a tout ce qu'il faut pour passer. Maintenant, il faut y croire. Il faut y aller avec beaucoup d'ambition, beaucoup d'envie, comme nous le fait tout le temps. Je pense que nous devons avoir une meilleure équipe possible. Parce que là, on n'a pas le choix, on va mettre nos meilleurs joueurs possibles. Voilà, je pense que dans ces conditions, on n'a pas de souci à se faire. Brésil mëne leen waaye taxul benn yoon Colombie bàyyi et que loolee moom mooy tax Luis Diaz le joueur de Liverpool mu doublé lañu fësal nekk en 5 minutes ci juróomi simili kat la lakk caaxi ñaari yoon loolee mooy may ndam
PM boobee face à la Seleção BM ñu ngi ci ay jafe-jafe ak ginnaaw gi bii boobee dëjee na quoi son père bi nga xam ne sax voilà mënu woon tenir ses larmes ndax kontaan noonu lool moom mi nga xam ne pour rappel contexte bi voilà ay defkatu ñaawteef ñoo ko kidnappé woon waaye heureusement que moom kat bu ñu nañ ko trouvé ma ngoon ca stade ba bu gis doomam dugal ñaari bi kat mbégte dongu la ci am. ek jàpp leen ki ngeen mooy Endrick ci jonte bi jot na dugal kon moom mooy la 4e plus jeune joueur ci taarixu Brésil mu def ses débuts depuis 1966 Pelé moo ci njëkk beneen joueur bu ñu naan Edu topp ci wala boog Coutinho ek kon nouveau recrue bu merengue bi kat moom mooy ñeenteelu joueur bi nga xam ne moo gën a ndaw à seulement 17 ans 3 mois 26 jours. xibaar bii du neex dara pour waa Real seen joueur bi mooy Vinicius moom ci joŋante bi dafa amee gaañu kon dafa am nañ naan blessure musculaire ci cuisse gauche bi kon xibaar bi neexul pour merengue yi Thibaut Courtois dafa amee gaañu Kepa Eder Militão Aurélien Tchouaméni Jude Bellingham Dani Ceballos Arda Güler Eduardo Camavinga Vinicius ñoom ñëpp ña nga ca infirmerie bi kon carton bu lañ fësal ci club bu Pérez bi l'Argentine mujjee daanu nag à domicile face à l'Uruguay ñaari bal ci dara loolee pour rappel dafay soxal qualification mondiale 2026 zone sud-américaine loolee nag c'est la première fois Argentine daanu depuis Arabie Saoudite ba mu daanee foofee ca mondial voilà en 2022 pour ci d'Aston Villa benn mooy Emiliano Martinez moom jot na jogante 763 minutes sans pour un temps mu encaissé kon Araujo kat mooy yàqkat performance bu mucc ayib bi nga xam mi ngi woon ci moom moo njëkk a lakk caax yi laata dara bi noonu di ko feelu dugal ñaareelu bi ci jogante boobee tàngoon na jër xam ngeen ne foofee ci foot américain bi ay jàppantekat dañ ko fay nemmeeku lu ci bëri ek Lionel Messi nag mu ne ginnaaw gi jogante bi voilà nag moom sax bu sañoon du yëkkati ay kàddu ci geste bi nga xam ne yenn ci ay joueurs def nañ ko waaye moom nag dafa wax ni yenn ci ndaw surtout joueurs uruguayen faaw ñu gën a yaru ci terrain bi jox cër ñi nga xam ne ñoo leen njëkk ci jogante yi. li gën a waral sax mu yëkkati kàddu yooyu mooy que ki nga xam ne mooy Ugarte benn mooy joueur président bi nga xam ne mi ngi wan lu mucc ayib ak équipe boobu Bielsa boobee voilà dafa xas nag ki nga xam ne mooy de Paul Vergne successeur de Messi mooy que dafay dungurkat la Pulga Kylian Mbappé Ballon d'Or bi jébbal nañ ko Lionel Messi boobee mooy wéccee mu ne nag lu mérité bu baax a baax la ndax xamoon na ne ba mu gagné mondial bi comme lépp leeroon na première défaite pour Thierry Henry ak espoir yu France ñoom nag voilà ñu ngi ci yoonu qualifié li nga xam ne mooy Euro U21 jàppale Autriche moo jaar seen kaw ñaari bal ci dara. Jude Bellingham moom mooy remporté Golden Boy 2023 Everton nag moom dinañ ko wàññil fukki point ginnaaw gi kat ba mu defee njuñ jaay ci fair play financier les Toffees de Gana Gueye désormais nag 4 points dong de lañ am xanaa kay nee nañ sax am nañ droit sax def appel comme ni nga ko fësale ci xibaar yi kon jóge nañ ci 14e place léegi ñi ngi ci 2e position bi. Aliou Cissé mi ngi joxe xibaar suñ koy ni am ñu woon seen séance jàppale muy Pape Matar Sarr Pathé Ismaïla Ciss wala boog Boulaye Dia mu ne nag waa staff médical bi ñoo bëggoon mu demee noonu ndax kat Pathé Ismaïla Ciss dafa amee woon mettitu biir waaye nag moom voilà loolee wér na nag kon moom jàppaleen bu baax voilà entraîné woon sax seen après midi sa vendredi foofu ci stade bu Abdoulaye Wade Pape Matar Sarr amoon na nag ay mettit loolee mooy tax bëggu ñoo jël benn risque aussi kii nga xam ne mooy Boulaye Dia dafa amee woon gaañu ci cheville bi kon naam ay petite blessure la ba tax na kat bëggu ñu jël benn risque et que ñoom amal nañu entraînement ce vendredi Aliou Cissé mu ne ñoom sous-estimé ñu benn équipe duñu xeeb duñ fi nekk naan dañuy xeeb benn équipe. mun nañu delluwaat coupe du monde nag loolee lu ñuy neex la ndax bokk na ci suñuy ambition ek nag dafay am solo lool ñu tàmbale ko ak ndam et que objectif bi nëbb ko benn yoon mooy que kat su ñaari jogante yi kat 6 points kër lañ ci visé statut de favori bi ñu kat ñu koy teg suñ dodd moom nee na kat loolee voilà nag lu jaar yoon la waaye nag su daan naam dañuy dajal dañoo war a gagné waaye nag ngay resté humble comme nañ daan doxee mooy que kat voilà bu ñu xeeb benn équipe. Kalidou Koulibaly mu ne nag pour ñun ñu démarrer ak victoire loolee kat lu mucc ayib lay doon et que nag ñoom ñi xam nañ statistique bu baax a baax et que nag li ëpp solo mooy que kat comme nañ daan def ci année passée yi campagne de qualification kat bara dañ daan survoler seen poule yi kon loolee kat dañ bëgg làbbaliwaat. Moussa Niakhaté wala boog Abdou Lahad Diallo Kalidou Koulibaly yéey na ci yàbbi mu ne nag am na ay coppite et que loolee voilà may nañu nag jëlatuñ ay bi yu bëri lool et que nag liggéey nañ ci bu baax a baax.
ndax kat suñu objectif mooy que kat ñuy encaisser moins de but bu ko defee kat ñuy sàmm suñu ay kat di amal ay clean sheet pour Edouard Mendy et que nag lépp solo bu doonee Moussa Niakhaté wala boog Abdoulaye Khat Diallo et que kat ku sol mooy bi xam kat lan lañ ko sas bu ko defee kat mu dem ba jeex. et que mi ngi yokku ne kat mentalement kat ñoom pare nañ ndax kat mën nañ gérer suñu ay émotions. On se rappelle bien le cas de Sadio Mané bi nga xam ne uute woon na li nga mooy mondial 2022 taxul benn yoon suñu gaynde yi dem ba jeex ak kuñ mën a jàmmaar lool. et que moom su estimé wul benn yoon kat voilà waa Soudan du Sud ndax dañoo war a jël match par match bi ci jógee nag xalaat yan pexe la ñu war a laal contre les Togolais. et que nag dinañ xool statistique bu baax a baax loolee kat mën nañoo may ñu waajal pour mën ci am ay ndam kon gars yi yemale foofee xibaar di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.